ni cekur gini nak lawan ayah orang kafe dah. Sa kama na wata na ami. Ma bag na mama den. Kala ami, ami bidan na wonno. Yo da bayi manak. Ya ami for ma ami. Kala, ba nga den bidin den mati. Sa moro, mo may dikin fish. Nga den dinima sa moro den. Bon nga wonon am jom na bayi ma. Ami den wonno, gis nga yow. Da nga di sey comprendre. Nga boy ñom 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 top ko ami. Fe demul non ami. Leg bu la topé nak. Ma eh nan non la fa démé. Xaw mo gis dik nan ko bayi ma bayi ma bayi ma. Lu fa démé. Man lo sama yoni ko ci. Dama bon nga ma tout tranquillement. Ami lol xam nga mu tané. Li am amna bon nopi ami. Da ngay gëm ami. La mo am. Li am amna bon xam nga yow man ñu wala bëgg man mënuma toba ci gënaaw keneen nañu faay légui bëgg gogo dafa jeex après la mu am jeen nañu ko bëgg c'est normalement sama mama bokk xamé bokk xamu yaam gëna sama nday yaam gëna sama bay yaatil yaam mu na dul da ma na fal yaatil eh boy man bëgg na nga rek la say façon da dab sa baxal de ba affaire bi moy lan yow boy man fen nga wa koñ be fen mu tudela ma fen li mo dañ kay gis taw ba ma deggati ba eh man nak duma setan ñu lay biré ci koñ bi yaay deg man ndax max sa bay ñoo doon and a porte de l'aise yaay comprendre dama bëgg nak nga nokku lag ni deggu wax la dina dem de mais sama point sax di rek kon biir fi am xam nga la bëgg yaa nga ko sa gimi ngeen feew da nga dox sa monde doon jeex dama bëgg ba ma tax li ma mo boy boy wa jawal ni yo sa bay dina ko degg yaw yo xam ma kan way sa bay dina ko degg ya nak boy boy ta not yo xamou dar la wax sama yow iska xamou def ma yakal yow nak wa legi après le samedi na la yag di yakal boy day bo da nga tiw sa keuf ki wa ya nok bon wa yow ha sega mo na len ma ni mo tanyi manu mo tanyi manu ma xala ni yow ma tay do xam na fa nga xaar fa nga xaar bu demé nenen lu ñu ah boy man di demé nenen lu ñu ah boy man nek lek na engagement de tabaski bi wa bay ba tabaski bi so rek do so ga def na len.